mbok yi ci walu tagat yaram lañuy dañ koy mujjé rek way ñu jajeufal daara ci am ci xibaar bobu ñu mujjé ko ak nga xamné nak mom moy tagat yaram ci rew Gambia nak Gambia nak suñu midfielder bi di Sulayman Marreh mi nga xamné nak dafa bokka ci team Gambia bi demone ci Afcon bi am fa amone fele ci li nga xamné nak mom mali di Cameroun amna waxtaan nga xamné sék nako ak gaay BBC ci li jëm ci walu Gambia nak suñu stadium bi nga xamné nak CAF nak ñu fa tek li nga xamné nak mom moy ban né amu du am ben international game bo xamné Gambia nak dina ko play fofa Sulayman Marreh nak jappané lolu gatché bu reela ci rew Gambia rawati na ci wattu bi nga xamné Gambia suñu ndaw yi nak ñu ngi demone fele ci li di Cameroun ñu def fa nak jaloore bu mag bo xamne nak gamet yeb ñu ngi ci am mbekté ak contente ñu wara del ci wa ci rew mi wara play sen kanami askan ñi ñoo fekk ne dal CAF dañ ban li di stadium bobu mu ne lolu naxar bu reela bo xamne nak ñu ngi koy dundu ñu and ci Seydou Camara Gambia midfielder bi Sulayman Marreh waxtan ak BBC xamal len ne ban bi nga xamantene rek mom mo baye ko ci CAF di wone ne Gambia munu ñu jëfëde ko Independence Stadium bi ci games yi nga xamantene ni mom lañ wara def lool nak gatché bu mag la ci rew mi Confederation of African Football mudi CAF xamle nañ ne Independence Stadium bi amut li nga xamantene mom lañuy lacc pour ñu bëgg difa amalé ay match yi nga xamantene su jitt rew mi war nañ koy am lool nak waral na Gambia suñu jongante bi nga xamantene ni war nañ koy def suñu digënté ak Chad dinañ ko défé fofu ci rewu Morocco ndaxte Morocco fofu lañuy play suñu home games yi lool dina am niki wéru match ñaar fukki fan ak juroom ñeneenti ci African Cup of Nations preliminary qualifiers 2023 bi Mom Sulayman Marreh di ndaw bi nak muy xamle ne li gatché bu mag la ganaw bi nga xamantene Gambia qualify nañ ci African Cup of Nations bi jël ben yon fofu ci rewu Cameroon ñu ñew nak di play suñu home games yi fofu ci bitim rew ndaxte game bi wara dox suñu digënté ak Chad duñ ko mëna play ci suufu Gambia mune mom yaakar na ne ñi nga xamantene ñom ñoo nek nit ñi deunk National Stadium bi ci biir rew mi dinañ def lepp lu mën pour ñu fexé ba gis ne daxalu nañ jafé jafé yoyu way tamit war nañu sétat seen bop bu baaxa baax ndaxte li dafa ruslu ci football rew mi Gambia mu jentele jongante buñ def fi ci biir di rew mi nak ci Independence Stadium bi ñu ko def niki wéru match atum 2021 ganaw bi nga xamantene duma nañ Angola ben bal ci dara ñu qualify ñël ben yoon ci African Cup of Nations finals yi Mom Sulayman Marreh nak mu konté di xamlé né liñ bëgg moy pour play ci National Stadium biñ am ci biir rew mi ñu jaakarlo ak fans yi kenen ku wax moy Omar Koli capitaine bu national team bi momit bu ngeen waxtaan ak BBC Sports Africa lim leen xamal moy né li nga xamantene moy seen yene moy pour play seen games fi ci biir rew Gambia su ko défé ñu jaakarlo ak Gambians yi té tamit xamna né Gambians yi tamit lolu moy seen yene bu gëna ñoo jaakarlo ak ñi nga xamantene ñoo nek seen JT gëna buñ bayé ko ci Africa Cup of Nations bi am fofu ci rew Cameroon waye nak mu ne amna yakar ne ñi nga xamanteni ñom ñoo yoré mbir mi dinañ safaral jafé jafé su ko défé ñu défarat stadium bi pour Gambia mu ndi continuer play sen match ci National Stadium bi Independence Stadium bi nak ñu ko défar fi ci biili di rewu Gambia ci atum 1983 té bo sété mom rek mo nek National Stadium bi nga xamantene Gambia am nañ ko ci biir rew mi waye buñ ko sampé ci atum 1983 ben tay amut ben major maintenance bi nga xamantene def nañ ko ci stadium bobu general manager bu stadium bi di Ibu Faye momit waxna di xamlé né sentu won nañ né dina am ban bo xamantene ni dina bayé ko ci ñi nga xamantene ñom ñoo nek CAF ndaxte depuis atum 2019 ñu ngey sentu ñu mel mo né li nak disappointment men la bi nga xamantene am nañ ko fi ci biir rew mi waye nak xamone nañ ne mu ngey ñew ndax mu ne ci atum 2019 nak amna li nga xamantene ni CAF yonde won nañ ko xamal len ko ne dal sen National Stadium bi war na ko am ndaxte lolu must have requirements la pour ñu mundi amale sen home games ci stadium bi mu ne nak lolu bimu amé ñom ñu yore stadium bi agé nañ ko ñi nga xamantene ñom ñoo nek nguru rew mi pour ñu fexé ba gis ne dinañ défarat lolu nga xamantene ni CAF ñu koy sakku pour Gambia mundi play suñu home games ci Independence Stadium bi mu ne bo sété da ngay gis né Ministry of Youth and Sports mu di buntu buñ dënkelu aju ci walu ndaw yi ak tagat yaram ak Ministry of Transports Works and Infrastructure ñu ngi lékkolo ndaxte sos nañ luñ tupé ci technical committee bi nga xamantene ni ñom ñoy dem sét Independence Stadium bi su ko défé ñu sét lan lañ fa wara défarat pour mu mengo li nga xamantene rek mom la CAF di sakku mu ne légui def nañ seen sauvé bi té liggéey bi nak dinañ ko def mo xam naka lañuy défé liggéey bi wala nanka nanka la waye liggéey bi dinañ ko def ba mu mat su ko defé ñu matal li nga xamantene mom la CAF di sakku ci Independence Stadium bi moy jamono ji sax amnañ li nga xamantene mo nek private investor bi nga xamantene momit bugana jappalé réew mi lékkolo ak nguru réew mi su ko defé ñu défarat Independence Stadium bi mu ne lu yéné bi nak moy pour fexé ba gis né suñ qualifiers yi nga xamantene war nañ ko def ci African Cup of Nations bi ci wéru June ñu daliko defé fi ci biir di réewu Gambia kon nak liggéey bi dafa wara tambalé ci nim gëna gaawé
Gambia dinañ amalé luñ tupé ci Africa Cup of Nations 2023 preliminary playoff. Playoff yi nak fixtures yi ni la fa démé. Sao Tomé dinañ jakarlo ak Mauritius, Djibouti jakarlo ak South Sudan, Seychelles jakarlo ak Lesotho, Somalia jakarlo ak Eswatini, Chad wara lalé ak ñi nga xamanté dañu nek Gambia, jongante wara am ñaar fukki fan ak benay ak ñaar fukki fan ak juroom ñeneen di ci wéru match. Seydou Camara, Star TV News.